Techinfo. Mbok internet yu webset dal len ak jamm ki le di bu bundu nek ko xane bi ko ñu ragne la dal na ñew rek ci discoursu Bassirou Diomaye Diakhar Faye manam ci déclaration bi mu no amal ci Palais de la République di wax na rek ki le di président xamna bu baax lami def way tam mom mang koy gërem ci déclaration ba way tam ak li nga xam dal na koy fessel devant sénégalais yi mom bo wandour lolé dal na koy rafetlu niki fofé ci jakarlo di wax rek ne ki le di président du dugg ci lu mu xamul ben yon ginaaw rek nomination bi nga xamné dal lañ koy def ki le di ki nga xamné modi Samba Ndiaye mu def ay rumeur ci réew mi nak ba journaliste bi don ci laaj mu melni rek dañ ko dal di alerter lolé bu wandour ma ngay wax rek ki le di président xamna bu baax baax kan moy Samba Ndiaye waye tam mom president du dugg ci lo xamne xamuko ben yon kon mom lam wax rek modi ki le di president xamna bu baax baax lamuy def waye mom nak ma ngay wax ne president bi bo xamé dal nay dindi Samba Ndiaye rek mom nak xamétuko ben yon kon mom lam xamne rek modi president dal xamna bu baax baax kan moy Samba Ndiaye ba tax ñu dal di kay nomé jëmono ji lolé nak jurcho ci réew mi mu mel rek ñen ci askanu Sénégal lañuy wax rek modi ki le di Samba Ndiaye ñuko nomé ndax kat momi di Samba Ndiaye kaddu yu ñaaw yu nek rek yëkëti nako te ko ci kaw premier ministre bi nga xamne mo fi nek Modi Ousmane Sonko waye dal gis gisub ki nga xamne modi bubu ndur moy rek état bi ñom xam nañ li ñi def waye tam xam nañ fi ñi tek seen tank mom noné la gisé niki non rek ñu wax ci keneen modi Khadija Mayor ko momi nak yëkëti nay kaddu di wax na rek ñom kon fi ñu xex ba projet bi dal di fi aksi kon jëmuna ji dara mënu leen te taxa delu ginaaw waye tam dañuy andando rek fasiyene liggey yi rew mi mom noné la gissé di wax rek jëmono ji ñi nga xamné ño fi dal di nek ak coalition bi nga xam dal nañ koy taxawal ñom liggéey rek lañu gëm waye tam am passion baax baax ci lañu def waye tam dara mënu leena dello ginnaw ba tax rek ñuy décroiser wala itam ñuy bayyi seen loxo ndax kat dañu ray seen bop ci xex bi jëmono ji nak mu nek mbir mu doy war mom nak kon lam xamné rek mo di jëmono ji liggéey jub jubal jubant rek lañuy dal di def andando ci réew mi nak lolé di ay kaddom ñu wax ci keneen mudi bugan geey dani jëmono ji nak mu nek ci ab greffe de la fin bo xamné nak bu doy war la mom bugan njital gëm sa bop ci diwanu Tamba Kounda nak mu nek ci ab greffe de la fin bu metti bo xamné bi jëmono ji dal ma ngay bëgg doy war mom bugan gi dani lan mo waral nak bugan dal di def greffe de la fin jëmono ji nak lolé nekugul ben yon lo xamné askanu Sénégal dal lañ koy xam ñen ci Sénégal yi di wax né ki le di bugan da fay dal di ar bopam ñen ñi di wax ni rek ki le di bugan dafa bëgg rek ñu dal di koy bayyi motax muy amal li nga xamne modi ap greffe de la fin waye nak lu ci mëna am rek bugan geey ndax bu sonné ci lu niwel des koy bayyi mu ñibbi ci Dakar wala itam des koy dal di bayyi ci kasso bi rek mu dal di fay wuyendi mom mi di bugan geey dani nak jamono ji mu nek mbir mu doy war muy greffe de la fin bu metti fofé ci diwanu Tamba ñu jéxalé mu di njital réew mi nak dal na ñew rek ci manam nekk ni nga xamné manam jafé jafé yi nga xamné ñu koy dal di dégg ci réew mi waye tam ñenn ci Sénégal yi rumeur yi nga xamné ñu koy dal di def waye tam di attaquer mom nak lamu xamlé modi lolé amul benn ndariñ moy wax rek kon andando liggéey waye tam takku lolé dal moy defal réew mi waye pa nak di wax ak di yëkëti kaddu yu ñaaw lolé defarul dara mu mel rek kon jëmono ji dal njital réew mi information yi fi nga xamne mo fi jotté jaar dal dara rew ko ci jëmono ji nak mu mel rek lam wax modi gis na rek fan yi ci réseaux yi yu ñu mel jëmono ji nak kaddu yu ñaaw yi nga xamne ñenn ci sénégalais ñu ngi koy yëkëti kon mom lu wax rek modi lolé amul benn ndariñ waye nak wax sa xalaat lolé mom bañu ko ci réew mi waye tam lolé sax moy doxal li nga xamné modi démocratie ku gis lolé naqari ci réew mi dal dikoy wax waye pa nak ay shagak yu ni mel lolé nak nek mbir mo xamné mu doy war la mudi Barthélémy mi nga xamné nak ñepp rañi nañ ko mu yëkëti won ay saga dal dikoy jëme rek ci Boy Sonko yi ginaa bon ko sonkoriser ñu jéxalé ak bugan mu mi njital réew mi dal na ñew ci mom di wax rek né ki le di bugan kuko indilon kamil mu wat ne nak yeneew ko lu gon ben yoon waye tam jam rek lako daldi yene bu sañon day and ak liberté dem ci keureum mom lolé la xamlé kon nak lam wax rek modi bugan li nga xamné takdir dal nañ koy wax lolé wañiwul dara xaaral ba ñi nga xamné ño di
konfa président Diall nga doga ñew lolé wañuul dara mom nak président lam wax rek modi lako metti modi askanu bakel jafé jafé yi nga xamni ñu ngi koy daldi dund kon mom dana taxaw ci numu gëna gaawé ngir daldi safara lolé ndax kat sa bu nek lolé mom lay xalat ndax kat jëmuna ji ñenn ci manam askanu bakel lolé di fleuve bi dafa nangu ci lenn seeni kër mu doon rek lu metti lo xamni jëmuna ji nak président ma ngay wax rek dana def dana taxaw ci numu gëna gaawé ngir ñu daldi safara jafé jafé yoyé ndax kat ku nek xamna ni fofu ci Tambacounda la nga xamne mo fa xew dal nay doy war mu di njital rew mi déclaration bi nga xamne don nako am